Adiyay Baay Papa Ñas way ñoo leen ñu dem jëleen ña seen ziyaare ji te yóbbu adiyay Baay Papa Ñas ñoo leen ñu dem ziyaare ji jëleen ña seen te yóbbu adiyay Baay Nooru Ñas. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الكفاء في شكر أنومه في المعد والآتي والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi safoo di suivre seen site internet bi di Shamsu TV ñu ngi leen di ndokkalaat beneen yoon di leen ziar di leen ñaanal te di ko sàkku ci yéen comme ni ñu koy defee ci wàccaay ziar El Hadj Abdoulaye Cheikh Omar Niass bi ñu ngi ci tey suñu 3e numéro nekk ak suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Niass moom mi ñu dëppee Mame Baye macha allah war a waxtaan ak moom tey ci li nga xamante ni moom mooy alaaka bi nga xam ne sëriñ bi El Hadj Abdoulaye Cheikh Omar Niass am na ko ba muy ñëw di sanc si fii ci Jaleen Ñaseen incha allah dinañ ci ñëw bu ko defee moom it dañ koy bàyyi rek moo daal di nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre seen YouTube bi di Shamsu TV sëriñ bi ñu ngi lay ziar. jërëjëf Cheikh Diallo Kobo bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alhaq liyusirahu ala diini kullihi walaw kariha alkafirun wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi ila yawmin yub'asun wa baadu ayaali aqwa maa ngi leen di nuyu di leen sant di gërëm Shamsu TV si jëf ju rafet ji nga xam ne may nañu occasion ñu mën a lancer suñuy wax pour ñaan yàlla site bi yàlla na ko yàlla yëkkati sa kaw mu nekk si site yi gën a kawe Shamsu TV na nuroo turandoo nekk ab jant boo xam ne day leeral àddina bi yëpp di leeral Sénégal leeral àddina bi yëpp di gindi si xam-xam ak diine ak tariqa jërëjëf Cheikh jërëjëf macha allah sëriñ bi Niass ñu ngi lay ñaanal ak jàmm delluwaat di ko sàkkut ci yow comme niñ la ko waxee ba ñuy tijji rek tey li ñu fas yéene waxtaanee moom mooy alaaka bi nga xamante ni El Hadj Abdoulaye Cheikh Omar Niass am na ko ak waa koñ bi ba muy door a sanc si fii ci diwaanu Jaleen Ñaseen ak sabab bi li mu doonoon boo tax mu jógee biir Léona daal di ñëw mu yaatal xadara maam El Hadj Abdoulaye Niass mi nga xamante ni moom la ñu taxawal tey ba war a dëgmal lii di ziar bi le 7 janvier incha allah. jërëjëf Cheikh Tidiane alaaka El Hadj Abdoulaye Cheikh Omar ak waa ahlu Jalañ alaaka wasiqa la alaaka bu yàgg la parce que bu muy jënd këram bi daanaka daf koo doon si baayam Cheikh Omar parce que Cheikh Omar mag yi waa Jalañ yëpp ay xaritam lañ ma jox la si ay misaal ma Kumba Ndaw xaritam la woon nga xam ne moo jur professeur Seck sa papa xaritam la woon ak ñoom Papa Ndiaye xarita maam Cheikh Omar la mu doon na ko si baayam relation bu yàgg la waaye relation bi dañ koy jël rek si relation diine ak mbokkoo parce que moom bu muy jënd këram bii di fi def indi école am bi nga xam ne école am bi ay na ay royteef yu bëri si Jalañ ji xale yi bëri si lañ génnee léegi sax ay kilifa lañ ay mag lañ ay borom kër lañ bu mu paree mu ñëw indi jàkkaam ji di fi jaamu yàlla bu mu indee jàkkaam ji di fi jaamu yàlla ñu toog ba muy at mu ngi fiy jógee mu toxal xadaraam bi toxal gàmmoom bi indi ko fii Jalañ lépp nekk ay xiiw ngir Jalañ ak xéene waa Jalañ diine ak tariixa ak mbaax mooy taawun bu baax la muy taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wala udwan kon alaaka boo xam ne dimbalante ak jàppalante ngir yàlla bu mu ñëwee fii waa Jalañ yi accueillir ko accueillir bu rafet ñoom it fekk leen ñoom ñi nekk ay nit yàlla di jëflante ngir yàlla buñ gisee ne gis nañ ci góor gi yàlla ñu topp góor gi ngir yàlla ngir tariixa ak mbokk te alaaka bi alaaka boo xam ne amul benn rëcc te alaaka buy dëgër la
tey dem si diggante ay jiil ba si ay jiil parce que dafay amut fu muy yem parce que àllaaxa bu fekkee ne yàlla rek la du am dagg-dagg waaye nag bu dee àllaaxa leneen bu yàggee lu mu yàgg dana dagg àllaaxa diine ak tarixa nag amul dagg-dagg mooy àllaaxa alaaji Abdoulaye Niass Cheikh Omar bii ak waa ahlu jalañ àllaaxa wasiqa la àllaaxa diine la ak tarixa ak lu baax maa ngi sant di gërëm bu amee beneen question it ñu ngi lay xaar. macha allah ba beneen ba mooy tey jógee na biir Léona toxal fa gàmmu gi ak ziar bi naka la ñu waa Jëleñ dundee comme ni nga ko waxee ci accueil bi ñu ko def bu rafet waaye naka la ñu waa Jëleñ dundee li nga xamante ni mooy première bis bi muy njëkk a taxawal jumaa ji ubbi ko ba pare def ko bésub sant di yawmu shukur nan la ko waa Jëleñ dundee bu bés boobu. waa Jëleñ dañ koo accueil bu rafet. parce que Jëleñ gi. moom daf daan wax ne waa Jëleñ ñooy ansaaram parce que ba mu gàddaayee ñeseen ngay ñëw fii Jëleñ te xulafaayu cheikh yëpp gàddaay nañ ñëpp nga xam ne xalifa Cheikh Ahmed Tidiane lañ ñëpp a gàddaay fañ juddoo woon nekkuñ fa ñu ngi ko donnee nag si yonent bi gàddaay gi nga xam ne yonent bi gàddaayee noonu na ko Makka dem Madina ba leeral àddina moom it noonu la gàddaayee ñeseen ñëw Jëleñ gii soppi ko ak ñeseen nu mu ko soppee ñeseen mooy soppi ko ñeseen si njàng mi soppi ko ñeseen si pratique bi muy diine ji soppi ko ñeseen si tariqa bi bu mu ñëwee tamit waa Jëleñ ñoom lay dégg ñuy wax ñu ne ñun dañoo nekkoon si lëndëm nga indil ñu leer moo tax ñu ngi leen si sant di leen gërëm di leen ñaanal kon àllaaqa bii waa Jëleñ ñu ngi ko accueillir mooy dañ koo d'accord waaye dañoo fekk tamit jikkoy waa Jëleñ yi nekk jikkoy lislaam jikkoy diine jikkoy tarixa moo tax bu ñëwee àndandoo bi dafay yomb amul benn jafe-jafe te ñoom dañ ko accueillir bu baax a baax amuñ benn si laam-laame dañoo ñëw ànd ak moom si togu ak gëm ak xam ne kii lu baax la leen indil ñoom it ñu fonk lu baax ànd ak lu baax parce que yàlla mooy tànn yàlla mooy boole ñu baax ñi ak ñu baax ñi mooy ne kon Alaaji Abdoulaye Niass mii bu mu ñëwee yàlla daf ko tànnal ñu baax muy ahlu Jëleñ ñoom it ñu ànd ak moom ñu jaxasoo na rappaj ci diine ak tariqa jërëjëf wa salaam Cheikh Tidiane. macha allah sëriñ bi gàtt na am na solo yal na yàlla yokk sa fan ak sa mën-mën bi jaay Muhammad di la wax rek macha allah leeral bi maanaam wax ji leer na te it fasaana di la ñaan nga ba def appel rek ci ziar bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene dëgmal le 7 janvier di àjjuma bi nga xam ne moo njëkk ci at mu bees mi ñu jëm. jërëjëf Cheikh Tidiane mooy appel bu may def mooy ne comme ni ma ko defee woon daaw rek laa koy defee loo xam ne def nga ko mu jig la rek continuer si te woote bi nag damay woo mbooleem waa Sénégal yëpp rawatina moo xam góor la wala jigéen la képp koo xam ne daal yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah ñu ngi lay oo si bis bii nag mooy yawmu shukr sant nag ku dul sant yàlla doon yàlla daf ne sant leen ma dolli leen buñ santee rek yàlla dafay dolli xéewal yi day baawaan àddina bi jafe na feebar yaa fi yawmu shukr bii nag si lay yëf yi di jeexee jafe-jafe yëpp jeex feebar bi jeex fi moo tax nag ñëpp ñu ngi leen oo góor ak jigéen mbooleem tarixe ñu ngi leen oo moo xam tiijaan nga moo xam ibaadu nga moo xam loo mën a doon boo dee ab jullit daal di wax ashadu an laa ilaha illallah ñu ngi lay oo si bis bi nag góor gi daf daan wax ne romb sa njariñ la romb sa njariñ nag ñun dañoo ubbi ñëpp ñu ñëw man bokk ak taataan ak ñun bokk xéewal yi nga xam ne ñu ngi siy taataan nga xam ne kenn du si ëppale kenn ku ñëw rek la nga indi rek yàlla defal la ko boo indee bool bu ndaw yàlla defal la bool bu ndaw boo indee bagaan mu defal la bagaan bu loo indi rek root boo rootee yóbbu ñu ngi oo mbooleem taalibey maam Cheikh Omar ak mbooleem suñ mbokki waa Ñaseen moo xam waa Mirina la moo xam waa Léona Ñaseen la moo xam waa Kaneen la moo xam waa Pénc ma ñu ngi oo ñëpp di oo mbooleem taalibey daara yi ñoom ñu ngi si seen kaamil yi sax di ko jàng ñu ngi leen di oo si bis bii ñu ñëw fekkale ñu ko suñ bis buñ fonk la mooy yawmu shukri boo xam ne góor gi daf saa amoon ay may yu rëy mu ne bis bii saa yu dellu sotee na ngeen mu ko màggale moo tax si lañ nekk bis bii nag si la ñuy rawante moo tax ñu ngi oo ñëpp si xéewal yi ñu ñëw taataan ñaan si yàlla def ko ñu fekkee ko ay ati at te man ko
tal ko lépp li nga xam ne sémb nañ ko yàlla sottal ko jërëjëf wasalaam. jërëjëf Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi lay ziaraat beneen yoon alhamdulilah mbokk yi kon ñoo ko déggandoo bésu sant bi di yawmu shukr nekk le 7 janvier incha allah vendredi 7 janvier 2022 fii fële ci Jaleñ Niassène nekk ci sowu poste de santé bu Jaleñ ci jumaa ci école Mame Cheikh Omar Niass boobu nga xamante ni sëriñ bi wax na ko léegi ba mu jógee lew na yaatal xadara bi tax mu ñëw ba fii sanc fi macha allah ci xéewal géeg ngëneel géeg yëpp bi mu indil kon ñu ngi ciy sant yàlla di ci woo képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel li nga xamante ni mooy suñu chaîne YouTube bi di Shamsu TV di leen wax incha allah aljuma la le 7 janvier ca Jaleñ Niassène comme ni ko sëñ bi waxee romb sa njëriñ la kon bu ko kenn wutee sëñ bi ñu bàyyi la rek nga tàggatoog ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan. xanaa di leen sant rek di leen gërëm di sant tamit seen Shamsu TV gis nañ sémb yi nga xam ne yéen koy def ak leeral yi nga xam ne yéen koy leeral ci moo tax man dama koy tuddee Shamsu TV Al Omariya moom Shamsu TV Al Omariya bi nga xam ne moom mooy kaddu waa kat Cheikh Omar ñu ngi leen di ñaanal yàlla yëkkati leen teg leen sa kaw a kaw ba ngeen man li ngeen man ren ngeen man lu ko ëpp déwén incha allah képp ku jàpp si bis bi te Shamsu TV kenn jiituwu ko si wax dëgg yàlla moom dafay koy gunge balaa ñëw weer daf ko koy gunge bu jeexee tamit muy tagaat ya nga xam ne moom lañ say taataan ci ay nasaaya ak ay xéewal ñu maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaanal yàlla sëriñ bi yàlla yàggal ko si suñu kanam mu yàgg ñu jiite ak mboolem ay rakkam ñu fekkee ko ay déwéni déwén jërëjëf Niass yàlla na yàlla yokk sak fan yow jërëjëf kontaan nañ bu baax Cheikh Ibrahima Niass moom la ñu àndaloon nag tey ci suñu 3e numéro bi di waajtaay ziar Mame Cheikh El Hadj Abdoulaye Cheikh Omar Niass bi ñu dëgmal le 7 janvier incha allah di wax mbokk yi di ci woo képp koo xamante ni rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah le vendredi 7 janvier lay doon incha allah rabbi ca Jaleñ Niassène di wax rek ngeen woy di toppandi seen programme Shamsu TV yi nga xamante ni moom la ñuy waajtaay ziar gi incha allah rabbi dinañu ñëwaat ci beneen numéro ak beneen kilifa gu ñuy dajal di leen jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom may ñu tawfeex nekkoon seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Kobar ci waxaani gi di ci janoog suñu sëriñ Mame Cheikh Omar Niass borom ndigal macha allah ci xarale gi di ko ñaanal jàmm gudd fan ak wér gu yaram di wax wa fil xitaami ad'ullaha li wa lakum alfawzu bi jannati wa najati min an naar kullu aamin wa antum bil xayri wa afiyati wa sahaada assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adiyaay baayu Papa Niass way ñoo leen ñu dem Jaleñ Niassène ziyaare ji te yóbbu adiyaay baayu Papa Niass ñoo leen ñu dem ziyaare ji Jaleñ Niassène te yóbbu adiyaay baayu Nooru Niass